ut lëmba bu ñu loolooy seen problème moo tax Sonko la mu leen wax ne man sama téeméeri junni xalaatu gis nga Sonko affaire maye dara say moom sant waa parti lépp ñu koy def anonyme ci kuñ xamut waaye moom bu mu ko def sax maye dara yi sax bu mu ko def parce que ba koy def ak hôpital bu mu dem ngir maye dara su àggee mën nañoo jël dara waaw moo tax na maye dara lu baax la maa ngi koy sant ñëpp gis nga ne nii kat benn liggéey dong la am bu dee xam ngeen ko mooy ni muy def ba gardam yi ñibbi si ci loxo ndax gardam yi dañ koy garder waaye daanaka ay rakkam lañ ndax boo déggee na mu waxee da nga gis ñoo xam ne lay fenn dong la ñuy doone ay gardam moo bii génn mais bu nekk biir këram yaa ngi dégg ay compétition lañ ay rakkam lañ ay mbokkam lañ ay léppam lañ waaw ay xaritam lañ itam te it nag moom jàpp waaye Ousmane Sonko moom penalty bi xam na fu muy mucc di la cay génne it xam na ko ndax Guy Marius Sagna jëmul ci côté Mbour gee du ma ko fa yàq yi rek boobu déposé plainte ndax plainte ba nit ñi gendarme bi wax na mosoo dégg ama numéro Sonko mosoo dégg bopp wax na ko ci interview am ne maam numéro Sonko am loolu la wax kon nag xanaa moom war na ko mën am nag gannaaw ba envoyé na ko message kay yow mi ku la envoyé message ci numéro doo am numéro waaye léegi yow naka ngay amee nit mu lay envoyé intellectuel bu doon ni gaa dem foofu na tim aw papier benn ñaari kàddu ñett yu mu wax sa liir kayit bi ñaari kàddu ñett yu mu wax sa liir kayit bi ngir ne rek ñaar ñoom dañoo bind seen dëppoo ci ne ba ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi suivre ci chaîne yi di ñetti chaîne yi Buzz 221 HD Info 221 ak 5M TV ñu leen di siyaare bu baax di siyaare yéen ñi nga xam ne yéen journaliste yi ñëw dañu interview ci situation Sénégal bi Sénégal nag fi mu toll nii moom lépp lu ci waaye def rek ngir lu ko baaxal ak lu ko doxal bu mu ko xeeb ndax ñi ñu ko seqal dañoo seqoon ak ñoom njëkk ak teraanga ndax ñoom dañoo ñëwoon nenu bu ngeen ma joxee réew mi daañu leen defal nangam ak nangam dégg ñu lépp ñu nangu ko nag jox leen ko jox wu rafet nag boo xam ne ñu ngi ko def ci 66% bàyyi leen nag diirub juróom-ñaari at ñuy doxal amuñ benn problème bi 2019 dikkaatee malgré Sénégal yi am nañ yeneen xalaat yu dul yooyu waaye ñoom itam ñu jël seen doole ak seen kàttan teg ko nit ñi ba nañoo gañe jàll Sénégal yi bari d'accord uñu ci waaye tey jii moom la ma waxoon du defare 3e mandat mi ngi ci wàccaay wu te loolu nag la ñu si gën a soof mooy Macky Sall lépp looy dox diggam ak loolu yi rek maanaam seetutu ci dëgg seetutu ci yoon seetutu ci loi seetutu ci dara lam cay seet rek mooy la mu ci bëgg loolu la cay def ànd koog nag ay jugeem ànd koog ay soldaaram ànd koog nu mu tudd ànd koog police am ànd koog gendarmerie naka la am réew mu normal laa wax de jël 43 milliards 300 millions ne maanaam dañu ko jëndee ay gànnaay ba pare itam dem ci koo xam ne Aboubacar Hima bi nga xam ni mboolem pays yu bari Amérique Niger gam dëkk ak réew yu dul jeex ñoom ñëpp épinglé nañ ko ci wàllu njaayam gànnaay moo xam ne maam da caa dugal ak looxoor nga xam ne ñoom ñëpp kenn si kisàkku ko waaye ñun la ma sa gën a métti rek ndax Aboubacar Hima mën naa jëflante ak ñenn ña lu baaxut jëflante ak ñun lu baax waaye ñun ci boppam ñun ñoo wàccaw yoon ñun suñu loi daa wax ni bala ñoo jënd gànnaay ministre yi ñoo ko war a seq ak président ministre bi da ciy bokk ma ministre bi day nekk ministre forces armées nekk ministre de l'intérieur ak ministre des finances ak président de la république nee nañ ministre des forces armées moo naan ñun ko soxla nañuy gànnaay ministre de l'intérieur bokk ci liggéey boobee ñu informé président mu bind décret ministre des finances daal des finances xaalis ba fay muy yoon rafet wax naa leen ne leen loi yi Sénégal teg ngir fonctionner am na ci yu baaxut waaye tey jii boo ko doon génne du mat nisaab boo doon génne ci nisaab du mat juróom-ñetteel daal su ma du ko mat kon loolu li nga ciy déggee rek mooy ñun suñu loi li ci bon bariwul problème mooy problème application bi dañu ñu ne la ak ministre environnement bi moom moo ko signé ak ministre Abdoulaye Daouda Diallo te ñaar ñi amu ci kenn koo xam ne la concernant nga pour maanaam jënd ay gànnaay su ma xam ñu ne ma sax eaux et forêts la koy jox loolu awlay la eaux et forêts yi yàgg nañoo am gànnaay te seen ministre de tutelle mësul jënd ay gànnaay ci tur wa li tax ba Sénégal sax 1960 ba léegi ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'environnement mësul a jënd ay gànnaay
ministre de l'environnement mësul jënd ay gànnaay ci teewul eaux et forêts yi daan nañu am ay gànnaay loola mooy dañ daan respecté loi tey jii dañoo jóg ngir sàcc ab xaalis képp tax ñu daal di jaar ci yoon boo xam ne yoonu sàcc la ci càcc goo xam ne nag nee nañ xaalis tam waaye gisuñuy gànnaay dañu naan Sénégal dañoo jënd ay gànnaay yu dul jeex ngir xeex population bi dama ne doon man jàpp ma ne dañoo jënd ay gànnaay ngir xeex population xam nga problème mooy ñoom fépp fu ñu mën a jaar ngir sàcc ñu koy def kii ma nga dem di créer ab pont bu ñuy tabax def ci surfacturation jël ay commission kii mi ngi lijjanti maanaam benn building administratif bu ñuy réfectionné 10 milliards ñu bu ko 50 milliards ngir lekk ay commission kii mi ngi seet sànc tali bu ñuy defar ci 100 milliards mu fexe ba daal di koy surfacturation yu bu ko 200 milliards ngir lekk ay commission kii mi ngi lijjanti terre kii lijjanti BRT loolu mooy seen doxalin bu ñuy jaay ngir am xaalis parce que trésor du barab boo xam ne da ngay dem rek ne maanaam tibb xaalis daal di génne lekk déedéet trésor loo xam ne il faut nga présenter li ñuy wax procès président de la république signé ko ak ña ko war a signé ñëpp jaar fu mu war a jaar nga door a génne xaalis waaye foofu fa ñu fay jaar sàcc mooy lu war a def loo xam ne té maam 100 millions war na ko defar ñu ne 100 millions koy defar ñu jël téeméer millions teq te 100 ya ñu war a defaree mbir sax amaana ñu ñogal ko ba 100 yëpp du ca dem nga xam ne si yoo xoolee suñ télé bi ci Touba jaar ci deuxième corniche bi gis ngeen ko daanaka ay canal amu ko tali bi bu tawee day taa te yaakaar naa norme yi nga xam ne ci lañ tënkee ne ci la ñuy defaree tali mooy tali bu mu mën a doon daa war a am ay canal fépp foo xam ne bu tawee itam ndox ma dafay jaar dañ ko war a defar ba bu tawee ndox ma day jàll suñu deuxième corniche bi man jàpp naa ne financement ya ak projet bi boo ci demoon la nga cay fekk mooy tali bi am na ay canal la nga cay fekk mooy tali bi ci misaal war naa mën a doon 4 mètres ñu def ko 3 mètres la nga cay fekk mooy barab bii di xuur itam bu ñu fa eggee temps de xaalis lay jël ñu daal def ko defaree noo xam ne xaalis bi dana des mën koo teq ci seen i poste lii kenn du ma wetti ci mooy doxalinu Sénégal réew nag su yeggee ci maanaam ñuy jënd ay gànnaay te ministre des forces armées du ko yëg réew bu àggee ci ñuy jënd ay gànnaay te ministre de l'intérieur du ko yëg kon moom yi réew xam ngeen ne gasaana bu yàgg te ñaari ministère yii nii amul kenn ku ko jéeg ministre bi ko def mooy Abdoulaye Daouda Diallo ministre bi ko def mooy ki ñoo Abdou Karim Sall ñi ñoo ko def may faral di wax nit ñi ne Abdou Karim Sall te nit ñi moom mbiram dafa sérieux dégg naa sax benn bis am ko koy layal di wax naan daa bëgg liggéey daa mën a liggéey nanga waxi nangam waaye gis nga bëgg liggéey ak mën a liggéey bëgg sa bureau bëgg yendu ci sa bureau loolu lépp li ko gën mooy jubal gis ngeen mbir sooy xëy 8 heures di wàcc 1 heure parce que heure boobu lañ la xam ngay wàcc waaye teewul mbir yi yaa ngi koy teg ci yoon yow ngay xëy 8 heures di wàcc 19 heures boobu 22 heures itam te fekk sëñ bi tegoo ko ci yoon sax yendu ci bureau ak fanaan fa jëriñul dara mbir mu ne bi doo ne tafre yëtanaw ifraat doo ci ëppal doo ci yeesal mbir mu ne da nga koy teg ci yoon loolu la borom xam yëpp sàkku waxum laa yu fardituun sumaru do ilay ma alaanulukum wa asraful hasibin lii mooy di alquran wax bañ a dugg ci ëppal ci lu mën a doon waaw léegi nag bu fekkee ne moom Abdou Karim Sall dafa jënd ay gànnaay moom waru koo jënd wala du jóg surfacturation def seq ko koo xam ne lu noonu la moo tax buñ tëggee di tudd Abdou Karim Sall na mën a amul ku mën a génn 43 milliards Sénégal te Macky Sall andu ci waaw te wóor na ma ne Abdou Karim Sall bu defee benn Macky Sall junni la ci def parce que Abdou Karim Sall lu mënta def luy jàll lu Macky Sall andul te Macky Sall mën naa def luy jàll te Abdou Karim Sall du jànt ndax bu mu ko fa bëgg a jëlee ne na ko tong ñet jëlee ko fa n'est-ce pas nit nag bu la wóoree ne maanaam mën nga ko faa teg mën nga ko faa jëlee dama mënul la faa teg mënul la faa jëlee kon lu ngeen ànd def rek yow yaa nekk pour le premier responsable amaana bu nekkoon sa place sax du demee noonu malgré ñoom ñëpp nag laa condamné ndax mbir la moo xam ne ci seen biir am na ñooñ ku leen ko def la woon ñu bañ kon man dama gis ne Sénégal moom du réewum loi 43 milliards jël ko teg ne waxuñ ci defuñ ci jël suñ journaliste yi orienté leen ci maanaam dañoo convoqué Ousmane Sonko barki démb Ndiaye ñetti question yi juge bi laaj Ousmane Sonko il faut ngeen xam ne question la yoo xam ni maanaam question la yoo xam ne dañ ko bëgg a sensé débat xam nga waa affaire waxtu wu ne dañuy am ay slogan yu ñuy jàllale bu ngeen fàttali ko ba yëf yee door a génn luñ doon wax mooy la fa xew ku dul yàlla ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko xam nga la fa xew xam nga loolu luñ ci jublu gëlëmal sama classe gu dof gi ne waaw wax nañ dëgg man ndax man nekkuma fa woon diw nekku fa yow nekkoo fa woon gannaaw ba nekkuñ fa woon na mbir nañ ko bàyyi ak yàlla bu ko defee loola mooy gëmloo nañ ne kon Ousmane Sonko dafa àgg ci ndaw si ñoom xam nga li leen tax di sonn buñ gëmoon ne buñ fexewoon ba ma gëm man yéen gën gëm nit ñi gëm ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ànd nañ buñu fexewoon bañ gëm ko rek ñoom pare nañ ci dossier bi léegi c'est parce que nag loolu mënaguñ ko am lan lañ doon wax léegi biñ ko soxlaa bëgg ko woo ca yoon ngir tëj ko ñu tëj ko mënuñ ko tëj ñu lijjanti benn slogan mooy na dem wuyu ci ma taxaw fii ne leen kañ ngeen ko mas woote wuyu wut yéen daal fexe leen ba ne ma bis sàngam woo nañ ko te ñëwut waaye teewut loolu lañ téye biñu demee ba xam ne sa waay wuyu ji ne xam nga kon ñoom dèjà foofu banqaas boobu moom damm na wadd na ñu fexe ba juge bi indil leen ay kaddu yoo xam ne mooy daf ni daf ni maanaam ndax mën nga def test ADN jox sa dara tellement ni du nekkul seen slogan du seen slogan ci loo xam ne boo ci delloo ci source yi nga xam ne ñi amuñu ay slogan léegi nag nekk ci benn xale bu jigéen boo xam ne neen dañ maa violé ñu denc ko ci am taax muy noos ñu koy taaral ay kilomètres ay wantiloo di ko dégg ay passeport rek yu kenn xamut
muy génn naa man jëkkëri gendarme laa bëgg jëkkëri ci nanga ma ki nanga yooyu yëpp sëñ bi nga ne ci di ngër-ngër yi di ci génn armée bi di ci génn CISN di ci génn police di ci génn gendarmerie te bàyyi fee suñ 43 milliards yuñu génne ay gànnaay waxuñ ci te bàyyi fee suñ pétrole beeg suñ gaz Aliou Sall naan ko te waxuñ ci te bàyyi fee et cetera bàyyi fi yëpp ñu dikk moo tax gis nga mi réew la moo xam ne dëkk ko soxwul parce que ñu ko yor di ko doxal yitteelu leen réew mi tegu ci yoon wala muy doxal tegu ci yoon ñoom lañ bëgg mooy réew mi da tegu ci yoon bu ñu ko bëgg a jaarale mooy yoonu njublang ak sàcc ak def lu dul dëgg ak man sa morom duma rawat na ñoom nag kuñ mën duma la waaye bu ñu bëggoon justice léegi ne si Sonko mi du doon koo xam ne jamono bi dañuy lijjanti ay mbiram parce que mbiri Sonko moom dafa lajut bés koy lijjanti 14 personnes yu faatu xanaa neen kenn faatu ki war na am bés nit 2 personnes yu faatu ci dernière manifestation yi moo tax man sama xalaat Sonko ay mbiram dañ cee waroon a taxaw te wala bëti quoi dem ci l'essentiel ba taw waaw boo seet leen lu ñu def ñu def kàddu gi am na solo waaye dañuy ñëwaat rek ci même dossier boobu ñu taxaw ci tuuti ndax gis nañ avant Ousmane Sonko di wuy ji ak bi Ousmane Sonko wuy jee ba ñëw ay conférence de presse yu bëri wala ay plateau télévision dañuy gis ñenn ci ñi féete ci nguur gi dañuy taxaw maanaam di bëgg a gëmloo nit ñi ne leen maanaam Ousmane Sonko dafa bañoon ni wala dafa weddi woon ni demutoon ca fa nga xam ne moom moo di place ba ci biir maanaam daal dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ne leen Ousmane Sonko dafa wax ñaari wax yoo xam ne si ne yu bokkul la ba pare tam dafa mel ni ñoom jamono ji dañoo gën a focus ci pour Ousmane Sonko joxe deretam pour ñu def li nga xam ne kon moom moo di test ADN ban jàngat nga am ci combat boobu nga xam ne waa APR yi ñu ngi koy porté. mu gis naa Khalifa Diakhaté def ko Khalifa Diakhaté gis naa mu def ko gis naa itam alhamdulilah gis naa Khalifa Diakhaté def ko wax ko gis naa itam Omar Youm wax ko Omar Youm nag comprendre naa ko moom partisan Macky Sall ki ma comprendre mooy Khalifa Diakhaté léegi nag ñoom nee nañ daa wax ñaari waxi contradictoire ay technicien lañ te xam nañ nouvelle technologie nañ ñu dimbale rek loolu du débat daal xam nga tax du débat nañ ñu indi fi mu ko waxee rek man buñ ko waxee rek ànd naa ci buñ ko waxee rek ànd naa ci Ousmane Sonko daa wax du dëgg waaw nañ ñu dimbale rek ba indil ñu wax boobu ne Ousmane Sonko ma ko waxoon Ousmane Sonko la mu waxoon te ñun ñëpp ñu dégg ko def kenn fàttewu ko ba baax daa yàggut mooy man du ma wuy jiite weeg di duñ sama laanum kiir laay loolu la waxoon loolu nag nañ xam ne du débat waaw te gis nga nu ma yàlla baal gis nga ñoom seenu lay di tax seenu lay du jub mooy dañuy jël nit di leen layloo ñoo xam ne mënuñ leen a layal ku mel ne Khalifa Diakhaté xam nga ko toogee ci télévision di wax naan waaw lam jëkko ndax naa bu koy wax sax gëm boo xoolee xar kanam képp xam ne day fooye bopp lay def bu dee Omar Youm moom boo ko gisee Omar Youm man ku ko xam ne yërëm naa ko Omar Youm daa bokkut ci mën a wax lu dul dëgg bokku ci déedéet sëñ bi Sall Abdou Karim Fofana na Karim Fofana dem bu ngeen ko gisee ndeysaan intellectuel bu toll ni Karim Fofana tim aw papier benn ñaari kàddu ñett yu mu wax sëgg liir kayit wi ñaari kàddu ñett yu mu wax sëgg liir kayit wi ngir ne rek ñaar ñoom dañoo bind seen discours dëppoo ci ne ba àggee waxal nii muy bañ a juum tax muy sëgg di xool loolu di ko wax loolu la ko waral mooy bëgg a wax lu dul dëgg la bëgg koo saxal bëgg koo gëmal nit ñi léegi nag na joxe dara tam wax gis nga sëñ bi ñoom juge bi ko doon laaj ne ko ndax pare nga pour joxe jox sa deret ngir ñu def analyse te sadeen juge bi loolu du ab laajam ndax xam-xamam dépassé na ko xam-xamu droit dafa nanguwul loolu yi dafa nanguwul ki ñuy tuumaal moom mu indi ay preuve yu wane ne dañ koy tuumaal dëgg la xam nga moom lu ko war liñ may tuumaal du dëgg liñ may tuumaal du dëgg nag moom bépp moyen bu mu ko defee rek baax su ko neexee ne du dëgg rek noppi yem ci loolu rek doy na ci moom du dëgg waaye yow mii tuumaal na yow mii tuumaalaate nag yow la war nga jël bépp moyen ñu di la laaj bépp preuve ñu di la laaj bépp seere bépp témoin ngir nga wéral na li mu def dëgg ko bu soobee li nga koy tuumaal dëgg la waa ñu teg koy daan yaa ngi dégg moom mi gis nga moom mi ñu tuumaal su ko neexoon sax bu ñu koy laaj mu ne ci yàlla bi mu def yooyu yëpp la ndax moom nee na moom mënoon na sax bañ a indi yenn ci ay preuves yi nga xam ni jox na ko doyen des juges ndax moom dañ ko tuumaal mu taxaw weddi kon ki ko tuumaal moo waroon na indi li nga xam ne moom moo di ay preuve waaye ndax gisoo tam ñu ne woon fi Adji Sarr moom yor na ay vidéo Ousmane Sonko waaye itam yor na ay SMS yi nga xam ne si ni Ousmane Sonko moo ko yónnee woon avant muy ñëw ci salon de massage bi lu ci mel ni sax SMS bi ko doyen des juges laajee daf ko supprimer ban jàngat nga am ci mbir boobu. dégg nga ma ne la Adji Sarr mosoo dégg ma ne la aw ma numéro Sonko mosoo dégg mu wax na ko ci interview am ne maam numéro Sonko amu ko loolu la wax kon nag xanaa war na ko mën a am nag
gannaaw ba envoyé na ko message kay yow mi ku la envoyé message ci numéro doo am numéro ba waaye léegi yow naka ngay amee nit mu lay envoyé message sa amoo numéro man ngaa nag supprimer message waaye numéro moom nag man nga ko am Adji Sarr wax loolu nee na nag am nañ ay vidéo du dëgg xam nga tax du dëgg la ñu amoon ci moom mooy audio ba mu doon wax nañ ko yóbbu ci président Macky Sall Mansour Faye ne ko boo nee prip ma génne ko ba Ousmane Sonko xëy def ay leeral daa xëy génne ko ñoom luñ ko xamal génne nañ ko ñoom luñ ko xamal génne nañ ko ñoom Ousmane Sonko duñ ko xamal dara te génne nañ ko xam nga li problème bi mooy ñoom dañuy combat ak moom rek tous les moyens sont bons pour gagner son combat loolu rek mooy seen loolu mooy seen combat amaa nag justice bi nga xam ne day laaj dara itam justice bi daal dëgg-dëgg man xam naa ne bu fekkoon ne justice bi mooy laaj du laaj loolu ab justice du laaj loolu kenn ndax justice bi mi ngi toog yor ab certificat médical boo xam ne docteur moo ko bind certificat médical bi mu ngi yor benn certificat médical boo xam ne docteur moo ko bind mu soxlawaat ne dara te gëmul certificat médical bi mu soxla dara président Sonko ne maanaam bu paree ci docteur la koy yóbbu daa fàtte ne docteur moo ko ne kii nii seen amuñ problème docteur moo ko ne ñuy sekkuñ dara léegi lan lay doyewaat leneen loo xam ne dañu mat ci docteur xanaa kon dèjà gëmuñ docteur ba gëm nañ ko xam nañu docteur la leen arrangé wul ca waxee docteur ba mooy docteur ba waxut lañ bëgg mu wax bindut la mu bëgg ñu bind ko loolu seen problème moo tax Sonko la mu leen wax ne man sama téeméeri junni xalaatu gis nga Sonko affaire may deret say ba mu sant waa parti bépp ñu ko def anonyme ci kuñ xamut waaye moom bu mu ko def sax may deret yi sax bu mu ko def parce que bu koy def ak hôpital bu mu dem ngir maye deret su àggee mën nañoo jël deret def ci lu ci bokkut waaw moo tax na maye deret lu baax la maa ngi koy sant ñëpp gis nga nit ñi ku ko mën ñaari weer dee ko def ndax nit ñi ci hôpital yi soxla nañ ko lool ku ko mën dee ko def waaye nag man digaluma Sonko mu di ko def na ko may parce que bu ko dee def erreur mën na ko jam léegi nag bu dee joxe deretam kooku wuruñ ko laaj Adji Sarr la ñuy dem laaj ko ne ko Adji Sarr waaye jële waxal lu leer luy tax ñu xam ne yow mii maanaam kii de la violé te Adji Sarr laaj nañ ko bañ ko laajee xam nga lu mu joxe ab certificat médical la joxe ba mu joxe certificat médical ba siis bi xool na ko certificat médical bi docteur bi ne kenn violé wu la booba la waroon a jeex waaye léegi nag laaj nañ Adji Sarr wut pour ay preuve yu ñu appuyé ngir mën a wéyal dossier bi amuñu ko ñu jëkk ci Sonko mi nga xam ne moom la ko war mooy seetal boppam gis nga arab bi dane tuhmatun bilaa bayyina dana tuumaal nit te mooy preuve dana wal bayyinatu alaa man iddaa mu ne maanaam ki war a jox ay preuve ne maanaam damaa def bañ gëm ko nee na mooy accusateur bi rek ki ne man kii mooma def kooku rek ma war a wax luy tax ñu mën a jàpp président Sonko moom nag Sonko buñu ne ko nañ joxe dara tam loolu yi loi nangu ko te ki koy laaj itam xam na loi nangu ko te am njàngam weesu na ko waaye dafa di ko xamul dara muy Farba Ngom ko xamul dara ci loi muy Macky Sall ñoo ko laaj loo ngir politicien waaye bu fekkoon ne affaire séologue la koy laaj wala ingénieur séologue la koy laaj Macky Sall bu fa juum ndax jàng na ko waaw ñu gis bi nga xamee ne Ousmane Sonko dafa war a xëy wuy ji ñu mobiliser lu bëri ci ay takk der jëlee ko fu ne moo mel ni sax Fatick jëlee nañ fa lu toll ci 901 ci ay soldats yoo xam ne am na ci ñoo xam ne sax pareeguñu woon seen formation indi ko ci biir Dakar mobiliser police ak gendarmerie ñu fees fa dell ci koo xam ne dafa war a wuy ji rek non seulement dafa war a wuy ji mais wootewul sax nit ñi gunge ko ñu wàcce fa loolu lépp ci ay takk der ak li nga xam ne réew mi insécurité bi ni mu fi bëree loolu ñu indi ko diwaan Dakar ngir Ousmane Sonko rek moo war a wuy ji loolu ban jàngat nga ci def. mooy état du Sénégal sécurité bu dispositif sécuritaire bi dañ ko defarut ngir muy sécurité Sénégal ak Sénégalais yi loolu Sénégal ñooñu dañ ko doxal jóg yéen a ngi nii waxtu bu la ngeen wax police wala gendarmerie ma naan awma gasoil ak awma nangam ak nangam waxtu bu la ngeen gis ko te barki dem bu ngeen xoolee da nga naan Sénégal ñàkkul dara bien sûr ñàkkul dara ndax état lépp ngànnaay képp boo defa ñu lebal ko ñaan ngànnaay sax nga defa ñu may def ndax état dafa am nu mu tëddee gis nga état bi morom ma dafa mel ne man ak yow mii rek su ma ne leen booy dikk jëndal ma suukar daane ma di nga ko def ma ne la booy dikk indi nangam ak nangam état yi noonu la war a demee booy kii indil ma defa ma nangam may ma nangam loolu dañ ciy sawar ndax day am wet guñ lay soxlaa wet googu bu ñu la ci soxlaa day fekk am na fu ñu la fayte woon kon état ay ngànnaay yu mu sécurité réewam jaaxul waaye sécurité la boo xam ne dañoo jóg ngir sécuriser Macky Sall ak i bëgg-bëggam te barki dem boo njaay man nee naa leen li may ñaan di ko ñaan patriote yi di ko ñaan mboolem koo xam ne maanaam gëm nga procès bi mooy bul mas a génn ci mbedd mi wala ngay dem tribunal wala ngay teeru Sonko wala nga koy dara barke Seexul Xadim bu ngeen ko defoon da ngeen gis Dakar lu ñaaw lu ngeen mës a gis te su boobaa kenn du nekk responsable bi ku dul président Sonko c'est-à-dire mooy xaqiiqiyan du nekk responsable bi de waaye moom lañu koy jox comme responsable moom la ñuy responsabilité nga boobaa Adji Sarr ak Sweet Beauté dootu lañ ko déggate ci sa rajo bala télé dootu lañ ko déggate mukk parce que dañ naan
maanaam dañ doon wut dara amuñu ko waaye am nañ lu ko gën dañ doon rëbb di wutam fi tax waaye fi ne jàpp nañ am yeew loolu lañ doon def moom état du Sénégal loolu mu def nag dem indi policiers xam dañuy def formation ñoom mériwuma leen ci seen ñëw ñu ñoom ndax xam nga nuñ tudd force de l'ordre noonu lañ tudd de maanaam ñoo xam ne doole ji ñu am dañuy de fekk lu tegul ci yoon teg ko ci yoon waaye ka leen di commandé nag maanaam moom moo changé seen liggéey bëgg leen a jox beneen turu liggéey bu ko tegu noonu ci misaal mooy moom Sonko moom mooy ñoom bu ñu dikkee Dakar ba génn région yëpp ñëw lañ bëggoon mooy tuuti tremblement am ñu daal di koy yokk ñu daal di koy yokk tuuti tremblement daal di am ñu daal di koy yokk. waaw léegi ñu ñëw rek ci plainte bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko nee na dana ko déposé contre Serigne Bassirou damay fàtte tur bi muy Bassirou Gueye waaw léegi ñu gisoon moom Ousmane Sonko ni dafa gëm ni Sénégal amul justice ba pare bëgg a tourné def ab plainte contre ki nga xam ne moom moo di Bassirou Gueye ndax jàpp nga ni kon loolu dana am suite. waaw xam nga day def li ko war rek population bi citoyen bu ne moom am nga droit xool ni mu tooñ nga dem plainte ji ko dégg nga waaye moom Ousmane Sonko moom plainte bi xam na fu muy mujj di la cay génne it xam na ko ndax Guy Marius Sagna demul ci côté Mbour gee ñu duma ko fa yàq ay yéreem moo déposé plainte ndax plainte ba nit ñi gendarmerie wax na ci moo ne barki démb doy ña gaaw ñu fee ci seen dëggum di ci kii gendarmerie jàpp ni nit c'est-à-dire mooy boo àndul ak Macky Sall boo plainte itam du mujj fenn boo àndee ak moom bu la neexee bu plainte ci daal te daañu la jàppal nit ka ndax ñi ñu jàpp yoxuñu leen ay plainte te jàpp nañ leen léegi nag plainte bi man damay faral di wax ne su ma laajoon du ko def ndax du am njariñ ci côté maanaam dara génn ci luy wane ne Ousmane Sonko Bassirou Gueye da koo tooñ son observateur nee na plainte bi du jariñ dara te du mujj fenn wax na ko te loolu waa Bale ñoo ko rassuré Bassirou Gueye di defe naa foofu la nekk Bale lay xëy defe naa mooy procureur général am déet comme foofu lay xëy waa Bale ñoo wax loolu waa l'observateur bind ko je pense que waa Bale ñoo ko wax waa l'observateur bind ko bu dugalee plainte bi noonu lay dem man nag la ma cay bañ mooy ñu koy divertir di ko jëmloo ci yoo xam ne c'est pas important mooy di ko tegal ay procès yoo xam ne yaa plainte Bassirou Gueye le 17 am ngeen rencontre am ngeen audition am ngeen jàkkaarloo mu nekk ñaari procès nag procès sur procès boo xëyee génne da ngay campagne yi képp boo jaaree Touba boo jaaree Fouta foo jaar ñu ne la suba am nga procès nga sori lool nga ñëw di ko waajal lenn ci say soxla yàqu say gars yi bàyyi l'essentiel bi di wax ci procès boobu yi te man damaa bëggoon moom comme daa bëgg a def ca président ba te am na ay sens yu bari yu ko dimbali ngir mu doon président waxoon naa fii ci benn interview ne président de la république 2024 du doon Macky doon sant Sall comme mi ngi ci diggante opposant yi nag moom na góorgóorlu gëm boppam ndax fi ne nii am na meilleure chance pour nekk président mooy na ànd ak militant yi liggéeyam fas yéene gagné bu gagné am na benn chance boo xam ne dana ko am mooy gis nga dem ca palais ba nekk maître des poursuites nekk encore il faut ki nga xam ne mooy jël décision yi di appliquer di def luy tax Sénégal jëm kanam su boobaa dossier Bassirou Gueye nga xam ne da ko taxal mën naa fexe ba ku mën a nekk procureur ak doole joo mën a yor doo mën a fexe ba sens institution yi parce que Bassirou Gueye ba demee sañ jël dossier Ousmane Sonko naan defaral ma douze bi peinture leen ma néeg bi convoqué ma ko bu dikkee nga dóor ko nga placé ko su mandat de dépôt ma defeere ko loolu Amérique ñeme nañ ko waaw ñemewuñ ko c'est-à-dire mooy li tax ñu sañ ko nag ñun loolu ab justice di ko sañ wala procureur loolu la président Sonko war a fexe ba dindi ko la ma koy dindee mooy na fexe ba doon président rek dem président mu fexe wut ay institutions yu dëgër yu baax éduquer nit ñi ci ñuy gëm loi di ko dox loi yi bu doon dara jóg jëm si ci koo xam ne ji président la wala rakku président wala magu président wala ndeyjaan wala bàjjenam wala ñu paañ wala yaayam comme ci mën a doon loi bi doon dal sa kaw waaw loolu la ñu war a fexe loolu nag li ko koy may du Bassirou Gueye gis nga Bassirou Gueye moom bu doon xeexe moom it gañe na ko yow yaa ngi jàkkaarloo nit mën a bu dikkee balaa su ma de bu subaa ma tëj ko yaa ngi dégg tëju la tëjaanu la gàcce dal ko addina bépp xam ne kii lam doon fexe mënu ko gàcce dal ko Macky Sall jël ko teg ko ci wetam gàcce dal ko lam doon lijjanti amu ko te yow la nga bëggoon am nga ko fàtte ko doo moroomam xam nga di sëñ Bay Jaxate doon wax naan ku not gaynde not segg ak mëfër dàq ñay mu daw du soowoo ki boy nobbil téwee yàlla gis na la Ousmane Sonko la laa koy wax not na Bassirou Gueye not na ay moroomam na leen fàtte dëgg man Macky Sall mooy mbir mi ñoo ñëpp ay surga képp la ñu yebaloon galeen yebaloon dëgg mooy mbir mooy Macky Sall na suñu jaamaarloo ko te fàtte ñe c'est sûr Macky Sall na Macky Sall jóg mu toog bu mu nekk liggéey kon daal lu laa gis
ci village bi ñuy wax ci gi nga xam ni ay jàmmaarloo moo fa amoon ba arrêté ay garde corps yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a jege Ousmane Sonko arrêté wuñ leen ca moment ba mu xewee woon jébbaluñ leen convocation waaye dañ leen a bàyyi ba nga xam ne ni Ousmane Sonko mi ngi jàkkaarloog doyen des juges ñu door leen a arrêté loolu ban jàngat nga ci am ndax jàppoon ni provocation la pour Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko boo déggee waxam moom nee na garde corps yooyu noonu mënuñoo bokk ak ña doon xeex ak ña nga xam ne ñoom ñoo leen doon attaqué parce que ñoom bokk nañ ci ñi leen gën a jege néew na nga gis Ousmane Sonko te doo gis ñetti garde corps am yooyu nga xam ne mooy limousine Diaw ak ki nga xam ne moom moo di Momo noo gisee loolu ban jàngat nga ci def. waaw provocation Ousmane Sonko moom depuis trop longtemps ba mu xamee ba tey ci provocation la dëkk ma jox la ci benn misaal Sonko keroog bi mu nekkee impôt domaine wax dénoncé dàq googu du ngeen ko teg provocation la ba mu fa jógee ñëw ci mbirum Adji Sarr provocation la même Sowal ba mu fa demee ñuy génn seen i takk-der ak di ko sànni ay lacrymogène loolu lan la provocation la mu dem ci yenn ci dëkk ñuy menacé ña fa nekk en tant que ay chef de village ba ñoo ñu ne ko kon jéggal ñu ko ndax daal dañoo sonn dañoo ragal ba mu jàll loolu provocation la ci ki giit provocation moo fa amoon loolu noonu même le sos mbir mii ñu jàppee gardien sax provocation la c'est-à-dire mooy yow dugg nga ci dëkk di Sénégal am droit dugg fa yaa ngi dégg dugg fa di wax ak nit ña la fa woteel ak ña la fuuteeloon ngir ba ëllëgee ñu woteel ay nit ne fa di la xas ak di la wax lu ñaaw yow ngay muñ loolu lépp bay ñibbi ba génn ba sa oto génn ba yeneen oto yi di génn deux 4x4 pick-up ñu toj seen pare-brise lijjantiwuñ loolee ñu daal di xeex ak ñoom ñee daal di riposte ñee gaañu waaye dana baaxoon sax mel ne moom ñu jox la ay convocation wala sax ca DRD bi tàng-tàng ba ñu lijjanti seen mbir waaye Ousmane Sonko ak garde yii nii nga xam ne ñoom lañ jàpp man jàpp naa ne garde yii nii da doon xeex ak garde ya du yi waaye ñoom yii lañ soxla ndax jàppoo ni ñoom dañoo waroon a déposer plainte ñoom it ba jàmmaarloo yi amee avant que kon lii di xew ba bañ leen di teg loxo ñoom garde yi waaw ñoom garde yi xam nga nit bu la deful dara doo ko mën a plainte parce que ñun en tant que gëm nañ ne rek du ñoom ñii ñeneen la kon ñoom mënu ñëpp buñ pelante lu ñuy wax fekku leen fete du ñoom ñañ pelante daal ña doon waroon a pelante mooy ñi nga xam ne ñoo doon xeex wala ñuy gerte pelante ko ànd ak Ousmane Sonko waa jile wax naa la fii ne la moo kayit wuñ la xasee mburu ñu ayam kepp du jur dara Sonko moom ku ànd ak moom duñ la atte ngir lu wax dañ lay atte jaay la doole tëj la dañ lay atte jaay la doole dàq dañ lay jaay la doole génn la ci barabu liggéeyukaay nii la waa Sonko ku ànd ak moom lu waa Sénégal da ma concerné wu la yow waaw yow li lay concerné mooy dañuy wax Macky Sall day xool bu la bëggee tëj bu la bëggee rey bu la bëggee génn bu la bëggee jàpp bu la bëggee dàq sa liggéey dàq la moom képp ku ànd ak Sonko yow ci position yi nga taxaw yow loi sa yoon nekku ci yow nekku ci loi en tout cas nag ñoom jàpp gi ñu leen jàpp da ngaa wax ne léegi provocation la dëgg la provocation dëgg la man kay xam nga lu may bañ mooy li ma waxoon gars yi na leen Sonko gars yi dañ ko bëgg a bàyyi loo l'essentiel bi nekk loo ko ci yeneen fi ne nii Sonko xaw ma kañ lay dem di àggale ji nemmeeku tuur bi waxoon naa ne nañ moytu guerre bi nañ moytu jàppante bi nañ moytu xaar bi ndax Sonko fu ne nii kat benn bu liggéey dong la am bu dee xam ngeen ko mooy nu muy def ba gardam yi ñibbisi ci loxo ndax gardam yi dañ koy garder waaye daanaka ay rakam lañ ndax boo déggee na mu waxee da nga gis ñoo xam ne lay fenn dong la ñuy doone ay garde moo bii génn mais bu nekk biir këram yaa ngi dégg ay compétition lañ ay rakam lañ ay mbokkam lañ ay léppam lañ waaw ay xaritam lañ itam te it nag ñoom jàppuñ leen en tant que ay garde rapproche dañoo jàpp ay xarit Sonko lañ jàpp ay confidence Sonko lañ jàpp te gis nga jàpp googu ñu leen jàpp danañ leen filtré lii maa la wax lii fu ci nangu da nga am xaalis wax da nga am xaalis moom foofu lañ leen di jëkk a jaar danañ jot appel bu ne proposition bu ne danañ ko jot waaw ngir xam ci mbiri Sonko dara benn ñu jox la li nga soxla defal li nga soxla bàyyi la nga ànd dellu ànd ak moom di leen wax la mu yendoo ko fanaan waaye ñooñu de jëpp mën nañ ko ndax Sonko ñooñu ànd nañoo moom dir bu yàgg te kenn xamul Sonko dara seen ak jub ak seen ak maanaam seen bëgg Sonko ak bëgg koo dimbali ak bëgg a bokk ci ñi histoire de bind ci carnet Sénégal ëllëg ñaan ñii ay homme de confiance Sonko woon lañ nanga ma ki nangam ñoom seen honneur dana leen dimbali waaye nag ragal naa ñu xaw leen a sonal ndax leen maltraité moom dañ leen sonal waaye nag mbir mu mën a doon rek nga xam ne yàllaa ko indi luy jeex lay doon maa ngi leen di wax ne leen di leen yóbbu mën nag sama message sëñ maam Cheikh Mbaye ca Louga daf ne moo dem xalaat sabri fa kullu bati lu xoo ni xayit wala waxan buti mu ne na ngeen tax ko ak muñ nee na lépp loo gis muy musiba tàmbale te xëy rek jeex ak doonte na sax maanaam lu yàgg lay doon waaw loo gis muy musiba dana jeex kon man maa ngi leen di jënk message lii nii lu weesu képp la
bu ñu jaay seen ngor bu ñu jaay seen diine bu ñu jaay seen dignité ma ñoo xam ne jaar yoonu dëgg la ay nit daal di leen ëpp doole bëgg leen a jaay doole ci lu dul dëgg nañ wéy di ànd ak dëgg moom mooy mucc lu dul dëgg du dëgg lu dul dëgg yi tam yàgg wala ko wax jaal xaq wa saaqal baatil innal baatila kaana zahuuqan waaw deuxième bayit mooy bu ñu leen di aate daañu leen emprisonné loolu kenn lu ci ndax procureur bi nee na ñoo def de ndax di la xam ne am nañ ay àq ak yelleef ak i droit kenn waxul na nag ñooma yaa ngi dégg waaye mboolem profil ñu am la muy wane mooy ñooma wala jooju wax rek waaw waxuñ ma ñooma yow léegi avant nga yeggale nga ne ñooma waaw kon nga béy ba ngeen xam ne ñu àtte nañ leen ba noppi xam nga lu ngeen xamagut ñaata weer lañ leen tëj loolu ngeen xamagut ak lu ñu leen di amaan loolu képp ngeen xam waaye tëj nañ leen de man maa la wax lii. waaw léegi dañ koy jeexalee rek ci affaire mystique yi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd ci Maham Diallo mu mel ni Ousmane Sonko sax daf ko confirmé ndax moom wax na ci waxam nee na dafa ñëw ci la nga xam ne moom moo di palais de justice bi mu am ndox ñu koy xaarloo pour fobee rek moom mu xuus jàll est-ce que jàpp nga ni loolu lu ko mën a indil ay jafe-jafe la ci affaire mystique yooyu. waaw yaakaar naa xuus gi nga ko xuus du ko indi benn jafe-jafe. yaa ngi dégg waaye wolof day wax ne mbëtt mu dul wàcc aw yoon mu gudd fan. wolof day wax ne kuy tëru kuy teggee caay wolof day wax ne maanaam mbir mi ku ko yàgg a rey rek nga fande moo tax ma jàpp ni su doon mën a man personnellement su ëllëgee su ma doxee ba yem ci dama koy teggi dama koy moytu ndax ndox ma si nga ndox lu ne dañ ko caa mën a def maanaam bu dul wàllu mystique bi sax buñ ci defoon lenn mën na ko dugg parce que yéen ñi avant ñu koy auditionné yéen ñëpp wax ngeen ne mën naa dem ñu taal kilim bi def ci ay poson na mu jàppandee ca kilim bi du ko jàppandee ca ndox ma n'est-ce pas waaye ak leneen sax loo xam ne moo fa rek ndox ma Ousmane Sonko dafa gis ne mystique la mystique nag amul kenn ku ci mën a mucc alxuraan dax na fooxu kullu sayxil min alim alxuraan dani xam-xam yëpp am na bu ko féete ko wolof di wax ne lu reen jan reen nga ci suufam te ñun suñu yonante bi kat xam ngeen ni am yowut bu ñu wax bii dum nu ahsam liggéey na ko jàpp liggéey ba am na ñu naan laa dafay fekk du yàlla def na maa ànd bi ni'mati rabbika bi majnuun dafa yow xéewal yi la yàlla defal xam nga ne mënut a ànd nga ngay doon dof xam nga yàlla lu wax dëgg la kun dofut waaye boppam da doon métti muy nelaw yaa bari da koo nelawal la jàpp yonen nag mënu faa bàyyi président Sonko wala loo ko cay musal mooy nee na nit ñaa ngi koy ñaanal ñaan yooyu am na solo waaye na ko booleeg di moytu parce que moytu dana tax a gudd fan dana tax a àgg sécurité moom ngëm yàllaam bu fa eggee itam ngëm yàllaam fa àgg gis nga yàlla gëm ko ba sa ngëm yàlla egg fenn fi taxut loolu tegtal woon yàlla ñe boo ma gëmee da ngay mucc tegtal wut loolu est-ce que xam nga ngëm yàlla am na ñu rey waaw yàlla daf ne ahasiba naas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanun nit gi nooy def dañ naan gëm naa ñu bàyyi leen noonu te duñ leen fitnaal am na ko xam ne saxaabatu rasul bi ko waa Makkata jàppee dañ ko ne fii nga nekk nga tër ñu tërlu fi bëgg laa rend ak Muhammad tër fi loo ci gënal mu ne ko ngeen tër moom a gënal xam nga kooku dafa gëm yàlla waaye teewu ray nañ ko ngëm yàlla téye wute dee waaye ngëm yàlla itam taxul a dee ngëm gune dafa ngëm gune da nga koy booleeg di ñaan li nga bëgg li mu bëgg moom ñun wala kon ñun li mu bëgg moom mu doon président de la république fu ñu ko mën a woowati mu fekk fam ndox barke Seexul Xadim na ne sàcc taxaw comme na mu def ba changé lu sees ba li tax mu changé sees ba maytu waay na koy def changé ba mu changé sees ba la war a na moytu ndox ma waaw man nag gëm naa ne ñoom mënuluñ ko dara waaye daal li may bañ mooy waxtu wu ne rek mu ne mënuluñ ma dara bañ xëy mënal ko dara zahiriyeen moom mënuluñ ko dara ndax fuñ xam wala fuñ jàpp buñ fa jaaree seen aajo faju def nañ ko te yaakaar naa loolu amuñ ci benn satisfaction n'est-ce pas waaw kon loolu daal man maa ngi ko ci sollicité bu fekkee mi may dégg bu fekkatee luy nuroog mystique na ko dégg ndax noonu fii Sénégal lan dëkk ay Sénégal lañ waaw kon sëriñ bi dañ lay bàyyi rek kon nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan bu ko defee ñu tënk foofu jotaay bi ba beneen jotaayati incha allah. li may tàggatoo média Sénégal bi ci laay tàggatoo barki dem bi ñu dañuy ko fekk Sonko Pam nga Njaay kan la dalaloon du maa dégg Ndour Sen TV 90 chrono kan lañ dalaloon Sen TV maanaam seen show kuñ dalaloon du Abdoulaye Sow
Abdoulaye Sow ministre du moom lañ jàllaloon am na itam ku ñuy wax maître Diallo mi ngi ci télé yi léegi ci défendre Macky Sall bokk waaye dafa convoqué boppam comme un société civile am na itam ñoo xam ne ñiy défendre Macky Sall ñooy wax seen TV ñooy wax ci télé yëpp léegi 7TV ku ñu dalaloon est-ce que yéen a ngi seetlu bataille de communication boobu Macky Sall jub teg télé ak rajo yi na ngeen leen seetaan ba ñu egg waaye bu leen gëm waxuñu dëgg 3e mandat la ñuy wital Macky Sall na ngeen leen seetaan ngeen xam la ñuy wax ne loolu lépp ay naa fekk la am na ci ku ñu wax koo xam ne nee na mooy kii seen TV damaa xamul turam te muy sol benn yëre wolof démb bu xaw a vert mu naan waaw dafa xawoon diggante man du ma taxal du ma weddi Adji Sarr waaye du ma dàqal Ousmane Sonko kooku waxul dëgg loolu mooy lan muzab sabina bayna salika laa ilaha illa wala ilaha kooku naa fekk la daa di ne waaw la fa amoon ku dul yàlla xamoo kon ku dul yàlla xamoo léegi nag yow damaa jàpp ne bu fekkee ne ñoom ne dafa xam ku dul yàlla xamoo kon lu ñu leen di wàcc bi ñu ciy waxtaan wax ci loo xamut loolu ak naa fekk fu tàmbale ba mu ko wóoree noonu la demee buñ ko ci laajee ne loolu xawma ci dara parce que nag ku dul yàlla comme ku dul yàlla ak Adji Sarr ak Ousmane Sonko nañ woo Ousmane Sonko Adji Sarr ñu wax fekkee mënuñ moom mu génn ci kon moom ba mu waxee loolu la waroon a pare ci commentaire bi waaw yooyu ñuy wax noonu duñ bëgg a sol ci bopp ni ñeen waaw ku dul yàlla xamoo ne wax du dëgg bu fekkoon ne maanaam ko kon lu ci maa xam yàlla di àtte loo xam ne yàlla rek ko xam dañu bàyyi ba dem fa yàlla lu ñu wut ay témoin ak di wut ay preuve nit ñi àtte lu tax ñu leen di àtte nit ñi ñaara bu ñu jotee ñoom ñaara koy seq ak bu ñu amee témoin parfois bu ñu ko amut day tee ñu àtte leen lu ay nit seq ñoom kese te kenn fekkewu ko ku dul ñoom ak yàlla day tey nit ñi àtte leen bu fekkee ne maanaam mbir moo xam ne yaa ku dul yàlla xamoo ko dañ ko bàyyi noonu kon ña ca kaso yi lu ñu fay def ñu bari ci ñoom moo tax dañ amee xel tey xalaat te bàyyi nit ñi foyee nit ñi dafuñ gën a jàpp leen leneen tax a jóg ñun ñëpp xam nañ ko te duñ ko te kenn du leen ko may nag wasalaamaaleykum wa rahmatulah